maa ngi nuyu mbokki waa Medina TV di nuyu mbokki téléspectateurs yëpp di nuyu mbokki sénégalais yi particulièrement waa Medina. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokki waa Medina TV di nuyu mbokki téléspectateurs yëpp di nuyu mbokki sénégalais yi particulièrement waa Medina. di am mbégte ak contentement bu rëy rëy ci dalal gi ma dal fii tey ci émission bi ngir ñu fas yéene waxtaan nag li ko tax a jug mooy tey comme ni ngeen ma ko waxee ni da ngeen bëgg a rendre hommage seen benn collègue boo xam te ni dafa nekkoon di yënguwaale ci métier journaliste nekkoon ci benn télé bu ñuy wax Medina Nouvelle Vision. tiis bi am tey dal suñu kaw yéen ngeen war a ni tiis bi ñun ñëpp a ko bokk ndaxte yàlla defoon na mu bokk ci métier communication. doon ci liggéey bu am solo Mouhamadou Ly ñu gën koo xam ci Doudou Fall ku ko xam ku nekk xam ni ab jullit xaqan la ku ko xam ku ne xam ni ab taalibi Serigne Touba la bu gëm borom Daaru Muxti liggéeyal ko taxaw ci taxaw bu am solo ba ak taalibi gi feeñ ba ñëpp xam bokk na ci murid saadix yi tey ji nag bi mu génnee àdduna di tiis bu mag boo xam te ni mën naa ne ñun ñëpp ñoo àndandoo maasu di ko jooy mu nekk loo xamante ni aussi naqar la bu réeree ci ñun mbetteel la ci ñun tey jii da ngay xool ci internet yi kenn ku nekk yaa ngi wax loo xamante ni wóoru la lii ma leen mën a seedal te mën naa koo seedal te mat naa seedeet ndax doomu aadama lu wax ci kaw suuf dina ko waxaat ci biir suuf mën naa wat ci yàlla wat ci alxuraan du nervi yéen sénégalais mën na xam ne kii jëmm ji génn àdduna jegewul sax fu ñu nekkee nervi jëmm ji génn àdduna xamul sax luy nervi jëmm la joo xam te ne ku bëggoon boppam la ku nangu woon liggéey la ku sonnal Medina la bu ngeen seetlu à chaque fois Medina lépp yëngu-yëngu mosaam bu ngeen xoolee ci kanam ngeen koy seen ndax moom li mu gëm mooy aar Medina aar territoire Medina depuis bi nga xamante ni ay yëngu-yëngu saa su ne mi nga am ci réew mi ci wàllu politique bu ngeen seetloo ñoom jeunes yëpp dañuy mànkoo te boo xool Sénégal gépp la commune boo dem jeunes yi fa dëkk def nañ seen sortie ni fii suñu territoire la daañu ko sàmm daañu ko aar ba képp ku yàq du fi jege ñoom ñu futee ko laxasaayu doon ay bayfal ñun suñu quartier bii duñu xaar kenn ñëw duñu ko defaral waaye duñu bàyyi kenn duñu ko yàqal ñun suñu bopp ñuy jóg sàmmal ko suñu bopp aar ko def kat safaan yi nga xam te ni ñoom dañuy yàkkamti manifestation am ñu raaxaloo ci biir taxaw yàq ndax ku xool avenue Blaise Diagne ay institution kese moo fa nekk muy centre culturel Douta Seck commune Medina fa la nekk marché Tilène bi fa la nekk te ku ne xam ne ni marché Tilène bi ci kaw Blaise Diagne bi la ne ci kaw Blaise Diagne bi magasin yi fa nekk yëpp la ñuy jaay dafa nekk produit yoo xamante ni produit yom importance la ay portable ay ordinateur yeneen magasin yi des ñii ay or la ñuy jaay te saay-saay yi foofu moo nekkoon seen cible moo nekkoon dem ci magasin yi dajji seen cantine yi sàcc seen alal yi comme ni ñu ko defee ci yeneen communes yi loolu ñu teg suñu bët ñoom nag jeunes yi ñu laxasaayu nii ñun daañu fexe ba sàmm li nga xamante ne mooy commune Medina ba kenn du ko laal daañu fexe ba sàmm li nga xamante ne mooy centre culturel Douta Seck ba saay-saay du fa jéggi dafa yàq lenn daañu fexe ba suñu mbokki commerçant yi nga xamante ni ñoom dañu jël seen lépp ñëw investir ko Medina xëy fi di fi daan seen doole di jël li nga xam ne moom la ñu daan seen doole di ko yóbbu seen njaboot ubbi fi seen i magasin ñii di jaay ay portable ñii di jaay ay ordinateur ñii di jaay ay or jeunesse bii nag ñoom seen bopp ñu taxaw ni daañu def suñu kéemtalaay kàttan ba nga xamante ni benn yàqu-yàqu du fi am loolu moo nekk seen initiative te moo nekk initiative mboolem jeune bu nekk ci biir Sénégal ndax ku ne gis nañu saay-saay yi dem nañ ci commune yu nekk daj fa magasin jàmbur yi sàcc seen i portable ñi ngi toj seen i oto mais boo xoolee ñoom dañoo laxasaay ni commerçant yi nga xamante ni dana ñëw fii investir fi daañu def la tuuba kenn du jàmmat ni daj nañ wala sàcc nañ ma te loolu wax dëgg yàlla ñoom réussir nañ ko fexe nañ ba saay-saay yi pousse nañ leen Mouhamadou Ly nag ku ne xam nañ du nervi nit la koo xamante ni am na ñaari soxna am na ay doom di yëngu ci bànqaas yu bari di ci liggéey bëgg boppam comme ni ñu ko waxee bu fekkente ni loolu la ñu woowee nervi kon mën nañu ñëpp ay nervi lañu nervi bëgg sa bopp di daan sa doole di xëy heure di wàcc heure lii la suñu borom wërsëgalee nga di ko yóbbu sa njaboot di ci jaamu yàlla kooku day nervi bi mel noonu ñëpp ñaan lañu yàlla doon ko mooy nervi bu bëgg boppam la ku teg ci tànkam ci yoonu siraatal mustaqim la encore une fois maa ngi dellu di lancer message jeunesse sénégalais yi nañu fàttaliku li nga xamante ni moom la ñu fi indee ci jamono benn bi jiitu mooy jaamu yàlla
bi ci topp mooy ragal yàlla bi ci topp mooy jëf ji rafet bi ci topp mooy wax lu rafet te àdduna lépp loo gis dafay jeex nañu teg sunu mbir yépp ci daan sunu doole te moytu ay ñaawteef ndax boo xamante ni yëngu-yëngu am na saay-saay yi ngeen génn raaxaloo ci di yàq ak di def lu bon kooku amul njariñ dem leen ngeen liggéey teral seeni waajur dem leen ngeen liggéey teral seen waajur loolu mooy li am solo te xam ni doomu aadama lépp lu mu def ci kaw suuf dina ko laywaat ci biir suuf kon yéen ñiy wax di yàqal deru nit ki naan nervi la ak Médina dafa am nervi Médina amul benn nervi ay doomu Médina ñoo génn di aar commune Médina man ku ma xam-xam ni du ma wax ay caaxaan te ku ma xam-xam ni lu may wax lu ne ci dëgg laa ko teg ak ci siraatal mustaqim amul benn nit bu jógee ci àll ba ñëw ñu solal la ñu la kaay xeex wala gaa déedéet doomu Médina ñoo jóg di sàmm seen territoire fii nervi amu fi te nervi du fi mës a amit te ñun duñu nangu nervi du fi ñëw nañu jaajëfal suñu doom yi nañu leen gërëm te nañu leen ñaanal te xam ne ay jàmbaar lañu jëf lu rafet ak nekk ay dëgg sénégalais bëgg seen gox moo leen tax a jóg te saa su ne ci loolu la ñuy nekk kon nag encore une fois nañu góorgóorlu te xam li ñu fi yàlla bàyyee mooy ñu teg suñu tànk fa ñu ko war a teg di wax la ñu war a wax la suñu yoon nekkul ñu génn ca doomu aadama dafa war a maanu te xam ne bis penc lépp loo wax lépp loo def dañ ko layee suñu borom nañu yéenante jàmm suñu biir nañuy seedalante lu rafet nañuy waxalante lu baax ku ci xamal sa morom loo xamante ni ayib la wala lu ñaaw la ngir yàlla wallahi rasuli lu ñaaw loola nga jël ko denc ko lu baax la nga xam ci moom nga génne ko teg ko ci ko taabal ji pour fisal mbaaxu nit ki defe naa loolu mooy li am solo que jóg di yàqu dër nit nañu bàyyi di gëstu di fakkasantale suñu biir ma seen nit kuy dem xamoo ni ko waay juróom bootee amoo benn objectif loolu di xëy ci moom suba ak ngoon di xool lan nga mën a wax ci moom loolu lu ñaaw la jot bi nga am ba nga xamante ni yaa ngi topp nit ki di xool ay rëq-rëqam ak i ñaawteefam ba mën koo teg di ko weer xoolal sa bopp lan mooy say défaut lan moo manqué ci yow nga fexe loolu baax ci yow moo gën ka nga jóg tey di xool noo mën a yàq der nit loolu amul njariñ tey boo xoolee suñu société bi ni ngi dundee ñaaw na kenn yéeneente lu baax sa morom kenn bëggul sa morom raw la ku ci xam lu bon yaa ngi koy wax ku ci xam lu ñaaw yaa ngi koy wax internet bi encore une fois nañ ko moytu saagante bi ëpp na wax ju ñaaw ji ëpp na weerante bi ëpp na ñi nga xamante ni ñi ngi yor ay portable nit ñi da ngay seen nit ku yem ci accident au lieu que nga jug taxaw ki nga xamante ni moom la accident bu dal ci kawam waaye lañ njëkk def mooy jël seen portable di filmer victime bi te loolu amul njariñ li am njariñ sa portable boobu dañu ko sa poche nga taxaw kii sauver ko ba mu jug dox soxlaam moo ëpp njariñ tey nga jël vidéo jël ko di ko dugal ci internet bi ak di ko dugal ci TikTok yi loolu amul njariñ nañ góorgóorlu ci lu baax nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla nañ góorgóorlu ci maanu am na yenn yoo xamante ne ñaaw na gor kenn du ko toroxal gor kenn du ko seede lu ñaaw gor kenn du gëstu ay ayibam di ko wax ngir lan bëgg sa yokkute wala bëgg sa ak loo ci mënti jublu rek amul lenn loo xamante ne dina la ko jural maa ngi waat jeunesse bi nañu góorgóorlu te xam li leen tax a jóg mooy li leen tax a jóg ngeen préparer seen avenir ëllëg ngeen mën a taxawal kër yor seen njaboot tere seeni waajur mooy li am solo waaye di génn di xeex ci mbedd yi di gaañante amul benn solo loolu nañu ko teg ci suuf nañu jaamu yàlla te baal dàq di ñaanal suñu mbokkum taalibe bi suñu borom xare ko àjjana malaaka yërmande wàcc ci kawam ba nga xamante ni fa mu jëm moo ko dàqal fi mu jóge wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.